léegi yow ikma yi nga doon jàllale di ko def muy sa woote ak nangam amoo ci boo mos a yëkkati rek mu diis gan ne bii moom man lay waxal te amut lu ko mu waxal naa ko tegaat wala boo jàpp ne boo ko jàllalee di nga yëg ne Saliou Niang mi la waxal te dina ca jot te xam naa bu ca jotee waaw loolu nag moom xaw ma nu ma koy tudde xaw ma damaa wow bët xaw ma waaye bari na lu ma koy def waaye nag du tax ma tegaat ko dama yëkkati dara xalaat ne diw sàngam mun na am sax li may xalaat ne dina ko fooge man la ko jëflanteel wala jëflante na ko koo xam ne yëg naa ko ma ne bu ca jotee mën na defe ne moom laay waxal waaye du tax ma teg ko nag li tax du tax ma teg ko mooy la cay nekk ci njariñ bu ko déggee moom mën na koo jariñoo ba loolu dootu ko dal waaye keneen ku mel ni moom ku ma xamut mën na caa jot jariñoo ko su dee man it noonu man sëñ Saliou dama koy wax ci sama émission bi ma am rajo xam nga dénkanteeg jigéen ñi la te man jigéen laa nekk sama kër léeg-léeg ma wax dara jigéen ñi loo xam ne dafa baax ci kër te xalaat ne man defaguma ko waaw man nii defaguma ko te lu baax la bu ma fa jógee rek damay commencé di ko def léeg-léeg itam ma am lu may wax ne nañ koy moytu du lu baax bu ma arrière samay paas ci ginnaaw mën naa am masoon naa koo def su boobaa damay daal di xam ne kon man mi jaaroon naa ci njuumte googu lu ma jàpp ne mën na koo effacer ma def ko waaw man noonu laay dundee nekkuma fi nag pour doon koo xam ne damaa mat toog ne di jox ñi matut damaa xam ne man kenn laa ci biir ñi matut te lépp lu ma joxe dama koy jël comme ñoom ni ma leen koy joxe waaw loolu même bu ma toogee di conférence sax dama koy wax waaw dama koy wax foofu la ñuy tëjee jërëjëf mbokk yi seetaan alxadimiya tey ñu fekk si soxna Guèye mi muy soxna Fat Dia ñu tuddee ko taawu Sëñ Touba ñu dikk ci moom doon fi indi taataan ci waxtaan wu muy def foo xam ñu bari joti na leen fanu nekk ci seen biir kër te xañ ne mësuñu koo gis